asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziarat bu baax di amaan mbégte ak kontaante gu rëy di defaat ak yéen benn vidéo benn analyse ci li nga xam ne moo xew ci jamono ji mais kontaan naa boo baax ci abonné yi ak like yi di leen ko gën a def affaire yi di gën di jëm kanam mais nag commentaire yi moom lu leen neex bind leen ci macha allah di leen partager vidéo yi tey nag dañuy waxtaan ci actualité yi nga xam ne moo xew ci Sénégal. da nga porte plainte Sidy Ahmed Mbaye lan moo tax nga porte ko plainte. waaw Sidy dafa jël sama 10 millions ma porte ko plainte. saa buñ xëyee yàlla di gën a wane dëgg parce que dañoo nekk ci mbir yoo xam ne ay caaxaan kase la amul benn njariñ li ma ci gën a métti dañuy jël sunu xaalis di ko pasaree ngir lan ngir daaneel benn homme politique gis nga am na yoo xam ne maanaam nguuru àdduna da koo jarut saa su ne ngay xëy di tayle sa population saa su ne ngay xëy di gën a doolal sa population ndax lan ndax kii nii arrangé wu ma kii damay yàqal ba tax na ngay wut ay naafeq ñu lay dëggalal ay fen ak i caaxaan ba noppi di leen xëpp alal joo xam ne sénégalais yépp ñoo ko bokk alal joo xam ne dërëmu jaaykat bi moo ngi ci baykat bi sàmmkat bi ba ci ki nga xam ne maanaam day taaba dërëmam moo ngi ci ba ci li nga xam ne yàlla dañu ko xéwale ci suuf si ngeen jël dërëm boobu noonu alal jooju noonu di ko dugal ci mbir yoo xam ne amul benn njariñ mënut a yóbbu Sénégal fenn alal ji dañ koy jël di ko pàccoo ci seen biir lii ñu jox ko ñi nga xam ne maanaam dañuy nase ay pexe rek ngir ñu mën a salteel képp koo xam ne dafa tegu ci yoon wu dëggu mais li nga xam ne yàlla nëmu ko ci ab jaam kenn mënu ci dara. 10 millions bi nu mu demee. dafa am benn clé USB bu mu yoroon mu ne da cee dafa am vidéo yi ci nekk te waa Pastef dañ koy woo pour jël vidéo yi pour ñu mën a manipuler vidéo yeeg yooyu te moom rakkam lay protéger combat bi loolu moo ko fi bàyyi looloo tax tukkiwul ba léegi kenn aayoo ko mu tukki. kenn aayoo ko mu génn mais procès bi lay xaar te moom kenn jàppalewu ko. non man waa ji 10 millions mi jaaxal na ma de wala dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy encaisser. ma jël daa di bind daa di signé daa di koy jox. mu jël feuille bi dagg ko ñaar daa ne ma bii jox ko Pape Ndiaye ne bu subaa mu ngi si ma ne ko ndax mën naa xam lu tax mu ne ma déedéet. ndax man kenn waxuma lan moo tax. vraiment. Sénégal li fi xew dafa yéeme lool parce que léegi kenn amatul droit wax wala boo waxee loo xam ne arrangé wul nguur ñu nëbb la jant bi bu fekkee yow journaliste nga wala ngay chroniqueur ngay wax dëgg jàppal ni maanaam sa benn tànk bi moo ngi ci biti sa benn tànk bi moo ngi ci biir kaso parce que fii daal doy na waar maanaam plainte la defuñ ko muy dara te buñ lay plainte duñ la plainte boo xam ne dafa jaar yoon non vraiment metti na dal mbokk yi ñoo ko gisandoo lii mooy dama lay jàpp te doo ci mën dara képp kuy nitu dëgg xam nga ne lii moom du yoon. Contre des migrants subsahariens la semaine dernière, des dizaines d'entre eux se sont rassemblés lundi devant le siège du Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés à Tunis, craignant pour leur sécurité. lii dafay firndeel ni ñi ëpp ci njiitu réewu Afrique yi maanaam africains yi ñoruñ leen xoolal suñu mbokk nit ñu ñuul ñi. niñ leen di traité ak niñ leen di ñàkk loo fayda waaw taman li ma ci jaaxal ñoom bu ñu ñëwee suñu réew dañuy doxee nu mu leen neexee di waxee nu mu leen neexee te duñ leen def dara te alors que bu ñu nekkee ci seen réew dañuy torturer dañuy ñàkkal fayda dañuy saaga dañuy jima dàq gis nga kenn waru ñoo ëpp fayda lu mel nii dafa war a jeex ci àdduna bi racisme dafa war a jeex ci àdduna bi ñun dañoo war a fier ci suñu der bu ñuul te dañoo war a dem ci suñu der bu ñuul te dañoo war a àgg fu kawe ànd ak suñu der bu ñuul mais président doo wax wala nga def effort wala da ngay bàyyi say doomi réew ñuy sonn ñuy torturé wu ci dëkkab jàmbur. mooy Ousmane Sonko. mooy Ousmane Sonko. la ma ko digaloon laa koy digalaat. tey. keneen balaa koo xool. maa ngi koy waxaat. na teey. guddi yii nu toll. ci buntu tey doo nga la mën a dugg. jàll. te itam. moom. yaakaar ngi ci moom yaakaar yi ëllëg. mi ngi ci moom. yaakaar joojee. lanu bëgg mu jàllale ko. Seydina Ousmane Sonko li sunu mag bu baax mi wax de dëgg la mbir mi nañ ci doxee tey yow sax xam nga gis nga ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal dañoo doon ñoo xam ne maanaam dañoo bëri ay pexe te nuñ fexee ba teel a dinañ ko def waaye nag loolu du yomb ndax kat ñaani kilifa yi saa su ne moo ngi dal ci sa kaw
te gis nañ sa yéene ci Sénégal muy lu baax moo tax xeex bi jaral nañu lu ne. gis nga yoonu dëgg moo mel ni dafay metti lool te aussi tamit dafay yàgg lool waaye gis nga bu ndam amee bépp coono dafay fay moo tax may ñaan yàlla na Sénégal am jàmm nee leen amin ci commentaire yi kontaan nañ ci like yi ak semi dee leen ko gën a def affaire yi di gën di jëm kanam jaa ngeen jëf.